yaa sori baatin Bamba rekk la xam kuy xel xalal du la xam yaa raw fa diiwaana budul ko nag Bamba yow doo am sëriñ abadan ngir man nga xut bu tamat nga xaw saas maana bisub keroog ba nga ndeg sëñ Tuuba Mbakke Kajoor ba tey ma soo dellu ndaam yaa fonk yi maana atum junne ñetti téeméer moo di ama sësin la Maam Momar Anta Faato Mbakke ndaw maana ca moomaat la sëriñ ndaam santu Bamba ñu dem di tuddi caat ma samba raw fa diiwaana. mbokki julit yi mbokki taalibe yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ci ndigalu Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kullu murit mi ñëpp di ñaanal fan wu gudd loolu ànd ak wér-gu-yaram Serigne Bachirou Lo xalifa Serigne Ndam Abdourahmane Lo mooy am mbégte di ànd ak mboolem njabootu Serigne Ndam Abdourahmane Lo gépp di fàttali mbokki julit yi mbokki taalibe yi bisub diine bisub alquran bisub kenn si jàmbaari xaadim rasul yi di bisub Serigne Ndam Abdourahmane Lo mi sëñ Bamba doy la woon ba koy liggéeyloo ci alquranu karim bis boobu nag ren war a doon talaata ñaar fukki fan ak juróom ci weeru septembre 2018 fii ci Ndam Serigne Bachirou Lo ànd ak njaboot gépp di ko yëgal mbokk yi xarit yi soppe yi wëllëre yi am di jàmm yi di ci soññi nag mboolem taalibe yi aju ci kër gi yépp moo xam ñi nekk ci biir réew mi wala ñi nekk bitim réew bàyyiwul kenn looloo waral nag ñu teew tey fii ci Ndam mu sàkk délégation bu mat sëkk ngir ñu fas yéene yëkkati kaddu yu woote ak soññee jëmale ko ci mbokk yi ak wëlëre yi ndax ku ne xam na Serigne Ndam Abdourahmane Lo ak mboolem buntu kër njabootu Serigne Touba yépp danañ jëkk a jébal kaddu gi Serigne Ndam Gueye chef de village bu Ndam mu yëkkati kaddu woote jëmale ko ci bis bi bu ñu àggalee jébbal kàddu gi Serigne Khalil Lo mu wax ci turu mbokk yi bu ñu àggalee nag jébbal kàddu gi Serigne Khadim Lo moom Serigne Moustapha Abdourahmane Lo mu wax ci turu Serigne Bachirou Lo xalifa Serigne Ndam Abdourahmane Lo kon ñun ñëpp ñu maase teewlu déglu Serigne Ndam Gueye. mbokki jullit yi mbokki taalibe bi ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd ci nuyoo yi di leen yëgal it ne noo ngi wax ci turu Serigne Bachirou Lo xalifa Serigne Ndam Abdourahmane Lo di leen yëgal màggal gi nga xam ne gi moom lañ baaxoo defal Serigne Ndam Abdourahmane Lo talaata fukki fan ak juróom ci weeru Muharram di tam xarit yemook ñaar fukki fan ak juróom fii ci Daaru Alimal Xabir ñu ngi leen ko yëgal di ko yëgal monsieur le préfet ak sous-préfet ak maire de Mbacké ak maire de Touba Abdoulaye Ka ak Abdou Mbacké Ndaw ñu ngi leen ko yëgal di ko yëgal mboolem chef du village yi nga xam ne ñoo nekk ci Touba mosquée ak li ko wër ci maire bi yëpp ñu ngi ko yëgal itam mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo ànd du nekk ci biir kër gi di leen soññ suñu bopp nu góorgóorlu bu baax ndax tey rek bis bi rek la ñu am noo ngi koy yëgal it soxna Ayda Gaye mi nga xam ne bii mooy jarbaat la ci dëkk ci kër gi ñu ngi ko yëgal bu baax a baax ñu ngi ko yëgal ñëpp koo xam ne kii war nga koo yëg rek noonu la ko yëgal ku dégg kàddu gi rek xamal ne mooy sama tànk dox na ba egsi ci yow ma yëgal la ko salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu di leen sant leen gërëm ci turu Serigne Bachirou Lo mi fi nekkal Serigne Ndam Abdourahmane Lo ak mboolem njabootu Serigne Ndam Abdourahmane Lo di leen fàttali bis bi nga xam ne mooy bisu Serigne Ndam Abdourahmane Lo xam nañ ne sax fàttewu leen ko waaye alxuraan moo ñu ko digal wa zakir fa inna zikra tanfaul muminin nee na mi ngi koy yëgal mbooleem njabootu Serigne Touba gi itam la ci Cheikh Mahamadul Moustapha ba ci Cheikh Mahamadul Mourtala soxna Fatimatu Dia ba ci soxna Maymunatu Suxra mbooleem ñi nga xam ne sëñ bi moom ñoom ñoo bokk sëñ Mamar Anta Sali di tàmbalee ci waa kër sëñ Mamar moom soxna Jaara ba ci waa kër sëñ Masamba ak mbooleem askanu maam Maharam gépp mi ngi leen ko yëgal ak mbooleem cheikh sëñ Touba yi nga xam ne seen wajur wala seen maam ñoo ko sëñ Ndam Abdourahmane Lo ñoo bokkoon ci ëttub sëñ Touba bi di liggéeyal yàlla ba am ngërëmul Cheikhul Khadim ñeen ñëpp sëñ bi neen mi ngi leen ko yëgal di ci wota mbooleem daaray alxuraan yi fu daari alxuraan mën a nekk ak fu daari kaamil mën a nekk sëñ bi neen mi ngi leen ko yëgal ndax bisu sëñ Ndam Abdourahmane Lo li ci war a jiitu mooy alxuraan karim ndax kenn ku nekk xam na digganteem ak alxuraan ni ko sëñ bi wóoloo woon doyloo ko ba indi ko ci dëkkam bi nga xam ne sëñ bi moo ko sañ tudde ko Daaru Alimul Xabir di ko liggéeyal liggéey boo xam ne moom la sëñ bi gënoon a fonk
kon mboolem daay alxuraan yi nekk Sénégal sëñ bi nee na ñu ngi leen ko yëgal lu ci waaye mën a jàng lim bi nu mën a toll nga fexe ba mbokk yi nga xam ne ñooy saytu loolu ñu jot ci di ko yëgal tam mboolem mbokk yi nga xam ne mooy mbokk si Ndaam Abdourahmane Lo yi rawatina ñi nga xam ne ñooy ay jarbaatam njabootu soxna Farimata Lo ak mboolem njabootu soxna Aminta Mbàkke sëñ bi nee na mi ngi leen ko yëgal ndax xam ne ne bis bi moo ko yéen a ko bokk nee na mi ngi leen ci woo di leen ci soññ di ko yëgal mboolem mbokk yëpp suñ bàyyiwul kenn ñu ngi leen sant leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. aoudu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi jàkkaarloog ñun ak fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi ñoo ngi leen di nuyu ci turu xalifa Cheikh Abdourahmane Lo di Cheikh Mouhamadul Bachir ak njaboot gi yëpp ni ko ñi jiitu waxee nag gis ngeen bis bi nga xam ne moom la ñu dëgmal muy bisu Cheikh Abdourahmane Lo di bis boo xam ne jàpp nañ ne yoonu murit yëpp ñoo ko bokk ndax sëriñ Daam ni mu taxawee ci yoonu murit ba amul koy tudd histoire am te mu wér te boole woo ci aw turam nit nag koo xam ne ku ñu tudd ci kàngam yi suñu ca soree te waxtaan wu wér fokk ñu tudd ko jàpp nañ ne kooku buñ ko waxee ñëpp ci bokk kon nag bis boobu rek la sëriñ bi doon soññee ginnaaw bi mu ci amee ndigalul sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy xalifa général de Mouride nekkal fi sëriñ Touba te sëriñ Muntaxa it yàlla def muy koo xam ne ku yàgg jaxasoo kër gi la ci ak bokk waaye ci ak wëlërante ba tey jii am na jamono yoo xam ne ci ginnaaw moo doon kilifa kër gi lépp lu ñu fiy dox moo doon waajur yi moo ko doon dox kon nag suñu demee tey ba muy sëriñ Touba day mel ni ñaari cër yëpp lay boole mooy boole cëru sëriñ Touba bi waaye boole cër ba nga xam ne njaboot gi ñoo ko joxoon démb kon nag bis bi ñu ngi koy delloowaat ci loxoom di xam ne bisama ndax ku ne xam ne digganteem ak Cheikh Abdourahmane Lo ci bokk waaye itam ci cofeel ak ci wëllëre ñi ma ko waxee sànq kon nag ñi ngi ci soññ ñëpp daal di ni ko sëriñ Xalil waxee defe naa woon na ñëpp bàyyiwul kenn sëriñ Daamit mel na ni woon na soññ na taalibe yëpp kon nag day mel ni suñu wooyee bokk yi woo taalibe yi woo wëllëre yi rawatina nag ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci alxuraan karim kon day mel ni kenn desut ci xanaa daal ñuy junj rek ne xam ngeen ne ci nawet la ñu nekk te yàlla dogal na fii di daarul alimul xabiir liggéey yu bari ba léegi agseegu fi ba tax na li mu jur mooy bu ñu àggee ci bis ba te taxawaay yi matut kon dana mel ni dugg fi bu dundal bis bi dana jafe lool kon nag loolu responsabilité la boo xam ne ñu ngi koy delloo autorités yi tàmbalee ci Abdoul Ahad Ka mi nga xam ne mooy maire bi ñu di ko xamal ne fii ci barab bi Serigne Touba yi la bokk ndax Serigne Touba ko sanc kon nag suñu fi dee wooteel Serigne Touba Serigne Daam Abdourahmane Lo bis jàpp nañ ne te mbooloo di fi ñëw bokk ci citoyen yi jàpp nañ ne su bis boobu accès taxawaay bi war naa mat sëkk ba kenn du jàmbat boo bëggee dugg ci dëkk bi noo fi duggee te fii ñu toll nag amul wenn yoon wu mën a jaar pour dugg ci dëkk bi te doo fekk ndox kon loolu ñu ngi ciy soññee pour ñu taxaw ci ndax mel na ni daaw sax nattoon nañ fii ba ne danañ fi dugal ab tari waaye ba léegi dara sotteegu ci te fu baree bari fi ñu ko nattandaloon gis nañ fa barab tari ya dugg fa waaye jàpp nañ ne loolu sëriñ Muntaxa ni ma ko waxee sànq ak taxawaayam ak cër bi mu fi am jàpp naa ne lépp lu ñuy sédd ci di ko sédd waa kër sëñ Touba xam naa ne du fàtte sëriñ Daam Abdourahmane Lo kon nag Abdoul Ahad mi nga xam ne mooy responsable bi war a taxawu njaboot yi ñu ngi koy soññ ci loolu di ko xamal ne waa dëkk bi nag baaxuwuñ jàmbat donte xam nañ ne sëriñ Touba ku fonk barab bi la waaye baaxuwuñ jàmbat waaye nag tey dañoo àgg foo xam ne su loolu amul mel na ni màggal gi dana sooxe te jàpp nañ ne bu sooxee kon dana ci ñoom ñooñu nga xam ne ñooy maire bi danañ ci am responsabilité bu rëy rëy kon loolu ñu ngi koy soññee di wax ne daal fii barabu sëriñ Touba la barabu sëriñ Daam la barab bu sëriñ Touba fonkoon la sëriñ Abdou Khadir mi ñu doon màggal démb ba sëriñ Touba waxoon ca maam Thierno ne ku mu dajeel booba fekk na fii la nekk waaw nga xam ne kon ginnaaw yow mi ñu yónni koo dajeel loolu am ca kon ki nga xam ne moo gane àdduna te gane woon fii ci barab bi ñu toog kon mooy wane ne sëriñ Touba jox na cër bu rëy sëriñ Daam Abdourahmane ñu jàpp ne itam loolu kenn umpale wu ko waaw koo xam ne jàpp ma ne daal kenn umpale na ko
kon nag ñu ngi ci sonn ñëpp di soññ di wooy bokki sëñ Ndaam ni mu ko waxee te mooy ñi mu bokkal sant Lo ak fu ñu mën a nekk moo xam ñoom rek la moo xam Louga la moo xam Ndaam la ñëpp seen cër la xam nañ cër bi ñu jox sëñ Ndaam Abdourahmane Lo nañu xam ne bokk googu itam ñu nit fonk nañ ko te ñu ngi koy jàpp bu baax a baax kon daal ci gàttal ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di delluwaat di ñaan ñu àgg ci bis ba ci jàmm te yàlla defal nu ci tawféex defal nu ci ngërëmu sëriñ Touba bi nga xam ne moom la ñuy wut ak sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo te liñ fiy jàng ci alxuraan ak liñ fiy def ci ay bernde di ko jox nit ñi yëpp tuyaaba ji yàlla na nu ko yàlla delloo ci sëriñ Ndaam ak njabootam wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëriñ Xaadim Lo moom sëriñ Moustapha Abdourahmane Lo mi doon yëkkati kàddoom ci turu sëriñ Bachirou Lo xalifa sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo. kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi bis baa ngi noonu woote baa ngi noonu di bisub Serigne Ndaam Abdourahmane Lo murit bu mag ba Serigne Ndaam Abdourahmane Lo mi nga xamee ni ñëpp xam nañ ni moom la sëñ Bamba doon liggéey loo ci alquran ba alquran yëkkati ko ba ñëpp xam ab ciram ab bisam moo dëgmal si war a doon talaata ñaar fukki fan ak juróom ci weeru septembre 2018 ñu koy amale nag fii ci Ndaam Serigne bi nag di si woo ñëpp bis bi bu ñu xëyee njàngum alquran lay doon ba ñu tisba ba midi ñu xatma ko amal ay waxtaan bu ñu jullee tisbaar ba àggal amal ay waxtaan ba tàkkusaan sëriñ bi yewwi mbooloo mi kon sëriñ bi ma ngi ciy séentu ñëpp ma ngi ko yëgal nag mbooleem autorité yëpp mbooleem kilifa yëpp bàyyiwul kenn bàyyiwul ñenn bàyyiwul fenn képp ku am cërub diine wala nga am cër ci wàllu doxalin àddina ñoom ñëpp ku ci dégg kàddu gi jàpp ko muy ndaw li nga xamante ci moom la sëriñ bi yónni ci yow ma ngi soññi ñëpp di ñaan ku ci teew yàlla fàcc ci aajo ci barkeb alquran wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu